bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xaalis Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey nag la vendredi 25 avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di engagement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca lotal Ngor jaaraama fa lañ ko doon amale toujours fa la woon fa lañ ko daan amale te toujours fa lay amee fa la lépp di xewee en tout cas biñ engagé ba pare gis nañ ne daal course la boo xam ne course bu mucc ay bu neex a neex course bu am ay ndëgg sërëx la ndax li nga waral loolee mooy engagement yi nga xam ne def nañ ko démb ca lotal Ngor jaaraama gis nañ ne fas yëpp reposement lañ jógee gannaaw dimanche bee nga xam ne course amul woon en tout cas gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di poulain de 2 ans yi ñu am ñaar at yi gis nañ ne ñoom 17 partants lañ di fukk ak juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo di poulain de 3 ans yi fukk lañu ak ñeent di 14 partants ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe soo yi seey ñaar fukk lañ di fin yu mat sëkk daraa ci wàññeekul ni boog suy toll rek noonee la ñu toll ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi groupe 2 boobu ñoom it gis nañ ne fukk lañu ak benn crack adulte yi ndaanaan yi daj lépp gi ñoom gis nañ ne ñoom ñi ngi nekk 16 partants di fukk ak juróom benn muy jongante boo xam ne jongante bu am solo lay doon que le meilleur gagne li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na ci poulain 2 ans yi ki nga xam ne moom moo rawoon seen grand prix bi ñu naan ko góor gi ba Kole Baw moom moomu ñëw na daggaat na Russie ci foofu nga xam ne moom moo di groupe moom moo di 2 ans yi ki nga xam ne moom moo di favori tamit ba tey ci fi nga xam ne moom moo di groupe C yi moom it gis nañ ne mu ñëw na muy Illusio kon ñaar ñooñu ñëpp seen i favori ñëw nañ fi nga xam ne nag moom moo di groupe 2 bi ki nga xam ne moom moo di favori bi moom it di Laurado nga xam ne gis nañ ne daal dimanche yi nga xam ne moom moo mujj moo ak jamono daal gis nañ ñoom ñoo samp ndënd gannaaw fas yi nga xam ne rawoon na ci dimanche bi nga xam ne moom moo mujj moom it am na ñaari réalisation waaye daal jamono ak Laurado ñoom ñooy favori yi. ki nga xam ne moom mooy favori 3 ans yi ñu naan ko yëgul buur moom yëgul buuree moom it daggaat na Rossi ñëwaat na ci kaw ñooñu nga xam ne ñoom la àndaloon tëdd ci seen kaw te leen a wàcc di ci kaw ci seen kaw ak ki nga xam ne moom moo di groupe 1 bi crack adulte yi ki nga xam ne moom moo di seen xalifa di Tawféex moom it gis nañ ne daal gis na am na 3 réalisation am na 4 sax réalisation waaye benn ba daal dafa mel ne dañ koo mujj a dàq boobu daal kenn homologué wu ko ndax daal dañoo ne sooke bi dafa toog muy course boo xam ne course bu ubbeeku lay doon course la doon boo xam ne course bu neex a neex lay doon jongante am solo dana ci am page 17 ak 12 daal ñoom ñooñu daal wax nañ ne course bi daal ku teelu te ñëw doo ci am place ndax gis nañ ne course la boo xam ne course bu neex lay doon course bu bari ay dëgg sërëx la waaye la course la doon boo xam ne course bu neex a neex ba àgg ci lool lay doon en tout cas li wér te wóor moom war nañoo commencé ubbi grand prix ndax fas yi daal toll nañ ci mën a daw ba àgg ci lool gis nañ ne fas yi ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di assister gis nañ ci naaru góor boo xam ne ndaanaan la gannaaw bi nga xamee ne bii moom génnoon na toogoon lu yàgg ñëwaatul ñuy gis moom it gis nañ ni daal mu def retrouvaille ñëwaat ci fi nga xam ne moom moo du crack adulte yi xaati mi nga xam ne boobu ba tey kenn déggu ko benn yoon moom it tey daal gis nañ ne mu daal di dagg Russie daal di ñëwaat ci fi nga xam ne fi nga xam ne moom moo di crack adulte yi nan lay dawee ndax day def lièvre wala day toog en tout cas li wérte moor moom bokkam ma doomu ndeyam ba ndaanaan lu mag la ki nga xam ne moom moo di El Capo moom daal course boobu ñëwu ca benn yoon li waral loole mooy dafa dem reposement fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. ou bien ki nga xamante ne si moom mooy Moulay Waly Maye moo génn ñu ngi taal saaf naar ki nga xamante ni moom mooy Laf Cat muy daw ci aras bi doomu King Charlemagne la wante ki nga xamante ni moo génn léegi moom mooy Laf Cat tourné na fi nga xamante ni mooy tournant le professeur Sakhir Thiam 2e position Mama Diop 3e position Ngone Ndaw 4e position Nabou Salam Fall maa ngi seen ki nga xamante ni moom mooy Dumayeen wante Laurado moo jiital fas yi Cheikh Wade Laurado moo jiital fas yi waaye ki nga xam ne moo nekk ci kanam mooy ki nga xamante ni moo di Laf Cat 2e position nekk ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall 3e position nekk dawal nañ Lougaloo mu ñëw en 2e position 3e position Laf Cat waaye ba tey ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo di génn mooy Laf Cat waaye ki nga xam ne moo ne 2e position moo di Dumayeen 3e position nekk ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall waaye Laf Cat moo ne ci kanam ba léegi Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade xàcc génn xàcc jiital fas yi xàcc bi jë nag ñëw na ci kon xàcc bi génn Laf Cat la mbokku nday Fama Der bu Yamal Der ou bien bu professeur Sakhir Thiam King Charlemagne mooy baayam King Charlemagne Nouriev Nozon Danseur 2e position Ngone Ndaw mooy daw ci aras bi bu Sidi Ndaw écrit Matum la jógee wante am na ñaari fas yi ànd ci aras bi muy jamono ak ki nga xamante ne si moom mooy Taxwa way numéro 17 bi
moom mooy fas numéro taxawa la ak nga xamante ne si moom mooy jamono Papa ñi nga ngañ mu ndaw ñoom ñaar ñoo ànd rek tourné fi nga xamante ni mooy tournoi le professeur Sakhir Thiam wante Papa ñi ngi ñëw na ci kanam wante Moulay génn na moom nag doomu Lorenz la par Mokhtatir Al Mamoul Jési Sarpangatan natif danseur deuxième position Papa ñi ngi moo fa ne troisième position jamono ngañ mu ndaw moo ko war léegi mel na ni jamono génn na sax jamono génn na Las Palmas ñu ngi noonu ci appia bi deuxième position la Roado troisième position nekk ki nga xam ne moo di Moulay gaa yaa ngi noonu jëm ci tolloo tournalu gaa yaa ngi noonu ci appia bi di dem waaye ki nga xam ne moo génn ba léegi moo di jamono dawal nañu Moulay dawal la Roado gaa yëpp dawalandoo nañ leen Las Palmas waaye ki nga xam ne moo génn instant bi ki nga xam ne moo di génn mooy jamono ba léegi moo génn Las Palmas waaye dawal nañ la Roado Daaru Sama ngi daw lu bari Cheikh Wade nekk 5e position wuti Moulay Daaru Sama ngi daw lu bari waaye Moulay ba léegi moom moo génn Moulay moo génn Daaru Sam ñëw na jàpp ki nga xamante ne si moom mooy Moulay wuti Lawrado wante Ngone Ndaw moo nekk 2e position jamono ngi nii di ñëw doomu Soleil de Minuit la John Quat Stade Joel no zone danseur jamono ngañ mu ndaw moo ko war mu ngi nii di ñëw jamono raw na première 2e Taxawa 3e Daaru Sam 4e